tay xoli toyna bisu fateli ko la bien que Babacar Mohis Ndiaye mosul won juk suñu xel ñu yalla jël ko 1er octobre 2014 bientôt 4 ans ñu jël initiative ni dañ koy ñaanal dañ koy jangal alcorane waccel ko kamil ñaanal ko andal ci mbokk yi pour wax mbokk yi ni ko ñun Babacar Mohis Ndiaye nekkon suñu papa suñu ñiay suñu doyen mosul juk suñu xel parce que dafa nekkon kenn suñu ki nga xamantani mosul bayyi duñu digal lu bax ci liggéey bi aussi ci adina parce que dañu ñëw fekk ko ci liggéey mu nekk suñu doyen yalla defal ko ci xam xam mu am ci lu bari lu ci xam té mosuñu bayyi ci diñu conseiller duñu wax lu bax ci liggéey bi ku def lu bax mu encourager la bo bindé day jël journal bi ñëw ba ci yow né la gis na li nga def kat li mang kay encourager bu gisé li nga xamantani tamit safane bala mu ñëw dalay wax directement né la li kat boko défaré ni boko défaraton ni dina gën lu dina gëna bax moy ci radio télé presse écrite yalla mayon naka ci li nga xamantani lepp lo bind rek amna ci commentaire bu mu mëna def mu ci jappalé ñun tamit ñukay fateliku dika ñaanal yalla dika yalla yalla xare ak aljana dika ñaanal yalla fumu gën yalla na fumu jëm fumu nekk yalla nako gënal fumu joggé ñon tamit moy initiative bi nga xamantani doñ ko bëgg dika continuer moy première édition mais naruñu yam fi naruñu yam fi chaque at rek dañuy bëgg diko ñaanal pour wone mënuma wax sax parce que sama yaram dafa daw tax li gaay tay da ngi yeen journalistes yi ndar duma ci lim kenn duma ci lim rek mëna ju wa ñepp journalistes yi nekk ci ndar yépp dajalo tay yi di ñaanal sama rak bo xamni mo top ci man gannaaw yalla yent bi ñoo ngi leen di famille bi ñoo ngi leen di gërëm di leen sante ndax li suñu dank def sax waye di nga gën yok li nañ def kon wéru koor gi nga xamni fi fi fan yi xamni yermane moy yalla mo ci mo stop han ngeen japp ben bis bi waccu suñu rak ji turu mama jor bi xamni tam moy don soxno Bassirou Ndiaye jappale ke yeureum ke susural ke bo mo am tay njabot kon no ñaan yalla li ngeen def ni tay fam yeb no ngeen gëreem di len sante ñaan yalla yalla sax yeen dum lu ngeen bu seen xol yalla lañ ko yalla defal